bisub altine mu ne moom le 2 janvier bi nga ñëw fii ci daara bi am marché taxawu fi am néeg taxawu fi aw sàcc réeru ko lépp ci bis bi lañ ko defar ñu ngi doon lool benn ci sant sëriñ bi kon bu ñu bëggee ma borom xel dama ñëwee comme yaay bi laa dal ci néegu yaay bokk na yéen ne bu mat semaine yaakaar naa ci diggante boobu ci lañ defal barab bi nga xam ne fi lañ doon dalloo kon wax dëgg yàlla li ma wax léegi alxuraan tàkk na fi waaye bis bu ñu sàggalee doon fay dañu xam ne tax alxuraan fayaat ko moom musiba gën a koo rëy li tax mu gën fee taxaw na mooy ñu jàppale tout tànk yi bàyyi nañ ci daara ñuy góorgóorlu xam naa bu baax waa dëkk bi ñu ngi ciy góorgóorlu baax waaye dañuy wax ne daj gi yàqute ëllëg day tax mu gën a ñëw rek kon na ngeen ci gën a góorgóorlu baax rawatina tout tànk yi nga xam ne dañuy jaaree ci daara ji mu góor ñu jigéen am na loolu dafa xew ci jamono te mooy daara ju ne ña fa jaaroon ba jugee fa ñoo koy defar kon daara ji tey ku fi mën a jàng aw araf na nga xam ne daara ji nu mu mel yow yaa ko war a def man ñu def mën nañ ko bañ a tuddee ab daayira mu mel ni mbedd ko day am mën nañ ko bañ a tuddee waaye nañ ko tuddee mbooloo moo xam ñu nekk Ndakaaru moo xam ñu nekk Touba ak fu waay mën a nekk ba ci ñi nga xam ne yàlla dogal ñu am borom kër ba sëy yi ñooñu ñëpp nañ leen dajale ci benn barab ku man juróom par semaine def ko ku man par weer téeméer nga def ko bu ko defee lu ci génn ñu dimbale ko daara ji bu taxawee dëkk bee taxaw daara ji bu daanoo dëkk bee daanu daara ji bu jamoon tey duñ wax daara si muur duñ wax daara si ñëddu duñ wax daara si bas daaray kalam la ñuy wax bu ñu xoolee comme fay daaray kalam la fay na dong la ñuy wax te kon bu boobaa waa kalam gépp seen xas lay doon nañ ci gën a góorgóorlu baax alquran daal xew na ma ngi dox fépp seytaane rajim bismillahi rahmani rahim barke xaadimu rasul maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp te di leen siyaara di jox ñëpp seen wàccuwaay te di ko rafetlu te jëmmi diine ak lislaam ak alxuraanul karim bu tedd bi war ñu daje fi may jéggulu nag yéex gee ak si lool di ko jéggulu sëriñ Basiiru waaye di ko jéggulu ñooñ alxuraan waaye di ko jéggulu waa dëkk bi yépp ku ne xam na ni sëriñ Basiiru bi mu jàppee bis bi jokkoon nañu ci ay yoon waaye mu fekk ñu ci ay ndigal yoo xam ni te nuñ mën a def rek teew léegi laay jóge gàdd ngay te lu mel ni laa fa bàyyi waaye sëñ Basiiru su fi ñëwee jàngale fi alxuraan ju toll nii jël li yàlla gën a bëgg def ko ci dënni gone yi te sabab yépp jaar ci sama loxo ba mu agsi fii bu nee kat dama bëgg Mbàkke foo mën a ne na nga teew ak lu mu gàtt-gàtt rek ma daal di ñaan ndigal ñëw teew fii lii nag bi ma fi ñëwee gis naa fi lu rafet lu am solo te mu leer ni mbégteem sëñ Tuubaa rek moo ko waral kon maa ngi nuyu sëriñ Basiiru di nuyu sëriñ Moodu Mbàkke ak mboolem kilifa yi nga xam ne yépp fekk naa leen fi sëñ Moodu suñu rakk la li mu wax dëgg la daara ji moo leen dalal baax man maa ko teg ci sama oto indi ko fii mu dalal xale yi baax kon nag lii seere rek la ma ci sëñ Tuubaa doon def kon kii mokkal alxuraan nekk na loo xam ne ñëpp ñoo ci war a bëggee bi loolu jàlleet sëñ Basiiru Jóob mii maa ko teg ci sama oto indi ko fii ci dëkk bi kon lii day mel ni sëñ Tuubaa seere la ma ciy def loo kon nag bëgg naa ci mbég moo xam ne sëñ Tuubaa rek laa koy seereel
maa ngi nuyu waa kër Serigne Dame Lo yëpp seen taxawaay ñoom it rafet lool ndax diiru daara jii di tàmbali lu ci ëpp dañ ci daan jokkoo kon noo ngi leen koy siyaare ay doomam yi fi ne ak njabootam yëpp te di leen ñaanal suñu borom defal leen ndam ak tawféex kii mokkal alxuraan nag seere la seere soo xam ni li wér te wooy mooy bu ëllëgee bañ toog ci kanamu sëñ Touba tu tànk bi toog seere la ci waa kalam ci kanamu sëñ Touba loolu nag waxe yàlla la alxuraanul karim mooy li gën a màgg sëñ Touba nee na lu ko gën a kawe ci àdduna amul da koy digle ku ko yaakaar mu di ko jàng ku ko man te yàlla jagleel ko ak mokkal ñii fi dal bari na waaye suñu borom ci coobareem lu mu doon jigéen suñu borom ma ko matale jël alxuraan def ko ci ab dënnam kon nag sëñ Basiiru ñu ngi ciy sant yàlla di ko ci ñaanal ndam waaye ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm di la ci ñaanal yàlla ci darajee sëñ Touba barkeb maam Cerno Aysa barkeb borom Daaru Muxti yàlla defal la ci ndam defal la seen bëgg maa ngi nuyu ñëpp waa dëkk bi yëpp xam naa ñëpp ràññee leen mënuñoo tudd ay tur waaye boo gisee ma teew fi njabootu sëñ Touba gépp laa fi teewal la sëriñ Abdou mi nga xam ne mooy sama rakk te ma andi woon ko fii li tax ñëwul tey ji laa ko jox ndigal mooy sant ci këram kon xamoon ngeen ne am naa ngànt waaye dam fa laa ko bàyyi gàdd ngay gee boo demee sëñ Madd ñing tey jii lay defal bis boobu yi defal sëñ Touba da ca defal sëñ Bay Mbàkke sëñ Ousmane Mbàkke tey ji lay ñaanal waajuram yi ca gàdd di wàcce ay kaamil waaye loolu lépp dama ko faa woon ginnaaw ngir jëmee alxuraan ji ñëw teew ngir sama diggante ak waa dëkk bi sama kóol rek ñoom waaye sama diggante ak sëñ Basiiru kon daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di kontaan ci ñëpp kàddu yi fi jib yëpp rafet na te bu fi jib rek laataa ñuy agsi ñi doon tari yëpp maa ngi toog di ko diglu ba ki ci doon roy sëñ Fàllu Mbàkke loolu bi may agsi sëñ bi moo ne ma naaj wi tàng na te sonn nga toogal ñuy diglu ma boobaa léegi nag ku ci tari rek dégg naa te alxuraan ji wér na wóor na tegu na fi wér te loolu la sëñ Touba bëgg kon nag yàlla nañ ci yàlla defal ak bëgg ak topp ci darajee borom Touba barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullah